طوبى الأجور لها وطوبى رفعة كتبت لها عند الإله وما درت. أنا لا أزكيها ولكن حسبها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وقديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. bu loolu jàllee ñu fas yéene ànd ak yéen ci téere bi tudd garabug Tuuba a Cheikh Alxaaji Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Xabsa def ko di ci leeral waxi sëriñ bi ak ay njàngleem. seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye bëgg koo leeral moom it ci ay kàddu ngir ñi nga xam ne mënuñoo liir wala amuñu jotug liir man koy teewlu ngir man cee jariñu. sëriñ bi fas yéene leeral lépp li mu xam ci waxtaani sëriñ bi, waaye di sàkku itam ndimbal bu baax ci sunu borom subhanahu wa taala mu mottali ko te barkeel ko ci barkeb sëriñ Tuuba. bismillah. sëriñ Xamsatu Jaxate am na bis ca Jolof. sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara lahu jox ko am mbind ne ko toogal ci buntu xayma bi. mu toog fa ab diir, sëriñ bi woo ko mu ñëw ci biir xayma bi. bi mu duggee ci biir xayma bi am na benn naar bu xees bu am daraja bu mu fa fekk mu toog. nee na sikkim ba gudd lool, rafet lool. nee na sëriñ bi ne ko nuyul kii, mu nuyoog moom. nee na sëriñ bi ne ko man ngaa dellu toogaat fa nga toogoon. nee na mu dellu toog ci buntu xayma bi. nee na nes tuut sëriñ bi woowaat ko mu dikk, waaye bi mu dikkee fekku fi naar bi. te xayma bi benn buntu la am, te fi la toogoon moom sëriñ Xamsatu, te it kenn romb ko fi génn. mu jaaxle lool. sëriñ bi ne ko xam nga ki nga fekkoon fii yee ku moo? mu ne ko déedéet Mbàkke. sëriñ bi ne ko Seyduna Hamza la radiyallahu taala anhu. ne ko dama ko soxla woon, woo ko. li ma ko doon doyee nag mooy dama bëggoon bépp daraja boo xam ne amee woon na ko ca xare bu mu masa xare, mu jox la lépp te nangul na ma ko. kon nag du ñàkk nattu ya ko gaaroon am bu la ci gaar. yàlla nañu yàlla dimbali ci liggéeyal Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu te ànd ak ku yar, ndax liggéeyal ko murit bi mën na cee amee lu ne. waaye ñu xam ne sëriñ bi itam kenn mënta ànd ak moom ku dul ko amub yar. bokk na ci ay yar mooy yam fa mu la yamloo ak taqoo la mu lay tànnal ci waxtu wu nekk. ndax bu ñu seetee sëriñ Xamsatu yàlla na yàlla yokki leeram, bi sëriñ bi jógee ci géej gi bokk na ci li nga xam ne maam Cerno wax na ko ci moom, mooy dafa wax sëriñ bi ne ko ñi nga ma boolee loon de moom mii laa ci gën a am yaakaar. ba tey war nañoo xam ne itam jëmm yi nga xam ne dañoo faatu danañu mën a ñëwaat ci àdduna bu wér, ndax alxuraan dafay wax ne wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal ahya. ba tey ci biir nettali bi danga ci xam bu wér màgg gi nga xam ne sëriñ bi màgg na ko, ndax gis nga ne dafa wax ne dama koo soxla woo ko. kon mboolem saxaaba yëpp itam noonu la ñu mel ci moom. ku mu ci soxla woon itam bu la woowee da ngay ñëw. xëy na li tax Seydina Xamsa mii ñëw lim nuroog sëriñ Xamsatu Jaxate mii aw tur, xëy na bu looloo tax mu woo ko. ba tey ci loolu itam ci ngay gën a xamee nettali boobee muy wax naan fu ñuy jàngee sama xasida yi maa nga ca seen biir. ndax gis nga Seydina Xamsa ni mu teewee fii te génn na àdduna lu mat junni at. wallahu taala ahlam. sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu ca Jolof am na bis muy bind dégg ay fas di yëngatu. mu ne loolu lu mu
ñu wax ko mu ne man daal jaaxle naa koo xam ne tëkkatut tukkeetut te fu waaye defaree aw naaru góor ba mu suur nga indi te saa borom xamalaguma nu ma leen di def daa di wax sëriñ Xamsatu moomu ne ko nañu leen yeew ca bitti ba ñu leen yeewee ñu nekk fa ab diir daa di dagg gétt ya dawaat di ñëw di wër kër gi sëriñ bi génnaat ne loolu lu mu ñu ne ko naaru góor yi de la mu ne man de jaaxle naa koo xam ne tëkkatut tukkeetut te fu waaye defaree aw naaru góor ba mu suur andi te saa borom xamalaguma nu ma leen di def daan ne xaaral ma laaj saa borom seen mbir ba xam nee na nestut mu ne saa borom nee na ma naaru góor yi da cee am woo xam ne daa bokk ca naaru góor ya ñu joxe loon soxna si nee na moom la ma tàmbalee fay ak warwaay yu bari yoo xam ne ñëwagul siiw na su ko defee nag lépp loo gis wala nga dégg ko xamal ne am na sabab am na lu muy xamle loolu yi nag moo tax ñi xam yàlla sunu borom subhanahu wa taala foo leen fekk dañuy fees dell ak i xalaat ndax sunu borom daa barile ba noppi xarañ te it képp ku mu tàmbalee woon ak xarañam foo tollu ci waaru ngay dëkke ba tey jépp jëf ju sell day am ak fay ci àdduna amaat ak fay itam ëllëg yomal xiyaam su ko defee sunu borom subhanahu wa taala mbiram yépp nag da leen a wutal ay àpp wutal leen itam ay sabab moo tax lu mu lay fay ci àdduna bu fa saw fan àggul da koy fay koo xam ne ci yow la bokk moo tax wolof yi di wax naan liggéeyub ndey añub doom ba tey jege gi sëriñ bi jege boromam subhanahu wa taala itam da nga ko dégg ci waxtaan wi ndax gis nga ne dafa wax ne xaaral ma laaj ko sunu borom mu tontu ko léegi kon war nañoo xam ne lépp lu ñu nekke biir ak bitti sunu borom subhanahu wa taala xam na ko te it mi ngi koy gis wallahu ahlam am na ca mag ña koo xam ne dafa amoon ku jébbalu woon ci moom ne ko jébbal naa la sama bopp mu ne ko nañ dem ci Sëriñ Tuubaa qaada lahu law maxtaara lahu ba mu ko leeralee sëriñ bi ne ko loolu de xanaa mooy li wolof yi di wax naan ku yàgg ci pind baag fekk la fa noonu de la demee daa di ne jox naa ndigal képp koo xam ne nit ñëwati na ci moom ne ko dama lay jox sama bopp ngir jëmmi yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala wala dama lay jox sama bopp ngir man mii na nga ko nangul ba mu noppee daan ne kilifa googu ne ko diw mu ne ko Mbàkke sëriñ bi ne ko lenn rekk laa bëgg ngeen dimbali ma ci ne ko rekk waay yoon yu ma leen di awale na ngeen leen ciy jaarale ñoom it yoon yu ma leen teg na ngeen leen ciy teg wax ko ba muy mat ñetti yoon su ko defee sunu borom subhanahu wa taala daa doonul ku ñuy gis ci ay bët moo tax boo koy jox sa bopp faaw nga am koo koy seedaloo ku la doy su ko defee taalibi bi itam war nay xool ku ko doy ci yoonu yàlla sunu borom subhanahu wa taala koo xam ne ay atam mat na ab yaram itam mat na xam-xamam itam mat na fi mu ne bari na looy gis loo xam ne ak manki la te li ko waral at ya moo matul wala xam-xam ba moo matul wala yar ba moo matul moo tax képp koo xam ne mën na ko booy jébbalu del jébbalu ci ko am ñeent fukki at koo xam ne itam xam na bu wér li sëriñ bi bind ci xam-xam lépp ndax sëriñ bi li mu bind ci xam-xam mooy xam-xami diine yi nga xam ne mënta ñàkk ci ab jullit ba noppi itam moom moomu mu doon koo xam ne daf cay dox di ko jëfe kem kàttanam ànd ak yar bu mat sëkk ndax ku amul yar ak lu mu bari bari xam-xam ku ànd ak moom doo mas a àgg ci sëriñ bi bu loolu jàllee itam gis nañ li ci sëriñ bi teg te mooy yoon yu ma leen di awale na ngeen leen ci awale ndax sëriñ bu nekk war naa xam ne taalibe bi nga xam ne ñëw na ci yow di jébbalu ak di la jox boppam ngir jëmmi sëriñ bi xamal ne gënoo koo xam àdduna su ko defee kon fexeel ba bul ko wan mukk àdduna bul ko jëmale mukk ci lu bokkut ak yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala lépp loo koy wax lépp loo koy def
ndigal na doon loo xam ne lu dëppook ndigal yàlla suñu borom subhanahu wa taala. kon xam naa mbokk yi loolu mooy première bind bi wala loolu mooy bind bu njëkk bi ci xaaj bu njëkk bi ci téere bi di Garabug Tuuba di ñaan suñu borom subhanahu wa taala may ñu ndimbal.